kam dox si bisu bi nu jëm bilaay ak ngëneel la mu ñu law bilaay màggalu bu say xibaar ba ji dugg nan bisam ñëpp yem ak dayoom safaray xew mi xew waaw màggalu bu say xibaar ba ji jub nan bisam ñëpp yem ak dayoom safaray xew mi xew nga la waajal ko teel ëmbalal ko bu cofeel lamu lamu ñun la ñaan ku ci fës feeñ ba faa waajal ko teel ëmbalal ko bu cofeel lamu lamu ñun la ñaan ku ci fës feeñ ba faa bisu cant ak ngërëm Mam Bamba bisu cant ak ngërëm ba ko def bul këlam dafa yaatal mbiram réew meek bi ci réew Seexi Bamba waxoon moom jala am la mu bëggoon di bëggam di mbéga ko màggal ca kaw Seexi Bamba waxoon moom jala am la mu bëggoon di bëggam di mbéga laay na ko màggal ca kaw dëgg la Seexi Bamba waxoon Seexi Bamba waxoon Seexi Bamba waxoon moom jala am la mu bëggoon di mbégam di mbégam bilaay ko màggal ca kaw Seexi Bamba waxoon moom jala am la mu bëggoon kuy mbégam di mbégam na ko màggal ca kaw fukki fan ak juróom laay fukki fan ak juróom ñetti fan ci safar Sëriñ Tuuba ka moom ab yaatoom la gaw bilaay Seexi Bamba waxoon moom jala am la mu bëggoon kuy mbégam di mbégaay na ko màggal ca kaw nanu paste fu jaay ñu man bañ ko jooy baay nanu paste fu jaay ñu man bañ ko joof te bu ren bi na fuufe jëf yorom bon fa daa